yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. dal leen ak jàmm nag mbokk yi ñi safoo seen bi nag di Liberté TV ñoo ngi lay ñaan bu nekkee rek yaa ngi doog a yem suñu vidéo nag nga daal di abonné wu te xam nag dañ fi waxtaane lépp li actualité politique. dal leen ak jàmm nag ci xibaar ñëwal li nga xam te ni nag mooy coalition Yewwi Askan Wi ñoom nag daal di doon sol seen dàll nag demoon seet ki nga xam te ne nag mooy xalifa général des Mourides sëñ Mountakha Mbacké Al Bachir. loolee nag daan nay doon loo xam te ni lu yàgg loo xam te ni lu ñu yàgg waroon def la nag ndaxte moom mi nag di sëñ Mountakha ndaxte doon na benn nit ba nga xam te ni nag ñëpp jox nañ ko nopp ak bopp kon nag bu àddoo jëmale ci li nga xam te ni moo xew fii rek mën naa saafaraw ba tax na nag ñi nga xam te ni moom mooy coalition daal bu Yewwi Askan Wi. ñoom nag demoon nañ seeti ki nga xam te ne nag moom mooy sëñ Mountakha ak nag problème yi nga xam te ne jot naa am ci dëkk bi ñàkkul nag wax nañ ko wala nag ay jafe-jafe yi nga xam te ne nag ñoom waa coalition boobu ni ngi koy jànkonteel dinañ ci nag waxtaan ak ki nga xam te ne nag moom mooy xalifa général des Mourides Al Mountakha mi kon nag moom mu daal di saafara loolee nag dina doon loo xam te ne lu neex lay doon te ban nouvelle lay nii wax nag ci li nga xam te ne moom mooy coalition nag bu Yewwi Askan Wi loolee nag moo gën a daaw fees